ليسانس والفا دي بو سيتي موغي تي خلو سينيغالي مو تا ريتيري كو بغات تي كو ياو دا فاي خاوا جافي واي لي ني مانا واخ ريك موي نين سونو ميسيون بي غن نوبل موي موي كونتينيو دي سيرفير اسكان وي لول موي ميسيون ديغا خامني موي لي غن نوبل لو فات كنا ني نييو داغ سينيال باغا خامني سينيغالي بي جوتاتول انفورماسيون يمو دان جوت لول موي personnement bi nga xamni mo gëna fess ci mbir mi ndax dañu jappalé li ñuy def service public la au lieu muy nek lo xamné action gagnant wala yu mel non walu servir askan woowu la boromam kiko sañ ci ci lañu ñess taxawé woon mission bobu itam lañu am obligation continuer ko té ci bir mission bobu sax la li xew xewé parce que kenn du wax né ken du meuna wax te am fo tek li nga wax ne li tax ba li xew ñak professionnalisme la dedet ken du wax ne itam def lo xamne da fay yaax mo taxone jox dedet xana kay xeyna da fay am moment yo xamne day am mbir yu dul arrange ñan ñi legui nak paramètre ak condition yam logique ba muy tek ba lolu am do ko meuna maîtriser waye dal xamnañu né dal ci suñu travail bu noble lañu nékkone diko def té signal bi bu ñëwaaté itam dañuy am obligation continuer ci lolu sinon dotul donati wal faji bi ñu xamone moy servir askan wi informer len vrai informer len juste gatché d'abord gatché ci sénégalais ma doon bu ma gisé melni xew sama rew avant de parler sax de du travail que je suis le sénégalais gatché ngay am parce que tu te dis que da nga am ben recul démocratique bu reuy mu xolé li xew Sénégal yépp rawati na li nga xamanteni li ben étape rek ñeu yok ci delu gënaaw ci walu démocratie alors li kat bima doon nit da nga am gatché mais aussi da nga am métit am nakar go xamanteni moy sa outil de travail biñu nangu bloqué ko focalité ko muy lo xamanteni day metti parce que amone nga habitude di def des choses pour bo yewu am un rendez-vous avec les Sénégalais pour leur donner l'information comme il faut aujourd'hui am melo ko djema xagn day don lo xamanteni aussi dalay metti donc malgré tout on continue aussi à faire le boulot comme on faisait d'habitude même si amna fum don jarté jar toi mais on reste digne on reste fort et on continue à essayer de donner le maximum aux Sénégalais bo cette jour biñu koy arrêté dañ doon couvrir ben manifestation ben dajalo bo xamné candidat yi nga xamné biñu joté information élection dootul am lañu dajalo won né dal ñom camp seen campagne dal lañ koy commencer parce que lu forme élection gisunu ko ñu dajalo di def lolu wal fajr nak ak yeen organi am obligation wal askan wi lolu nga xamné ñu ko doon def lolu rek la ci cadre bobu dal lañu waxé né ni ñu génné image ni d'accord ñu ci comme que daanon lañ leen yi passé bi yon mom dañuy retirer licence bi dootul exister ci effacer nañ leen ci histoire du Sénégal diam aliou amul lenn luñ mëna reprocher wal fajri lu valable wal lu jarté parce que c'est pas la première fois ñuy tej ñun gison ci 2 ans yi rek au moins tej nañu 4 fois buñ démé yon ñun lay jox deug la dernière fois yagul dara décision bi juggé cour suprême wal fa dira jox deug ça veut dire que wal en train de faire son travail comme il faut donc bu émissaire lañ ko bëgg def rek pour sanctionner ko parce que japp nañ ni ça day déranger damay dem ba gëm ben propos yo xam na ma koy dégg souvent ñu né l'état biñu am dafa dem ba japp ni bu bëggé def li mu bëgg def té kenn du wax wala dara du feñ ciow du jup amu dëj wax parce que quelle que soit la situation wal fa bo leen fi rel dinañ ben gu té ñu wax li ñu wara wax té ñu joxé information bi ñu wara joxé donc du ci ay base légale lañ tejé wal du ci ay erreur yo xamanteni les journalistes wal fa le font lañ tejé cette maison là c'est juste sur des ministres zélés yo xamanteni abus de pouvoir que tortiller la loi parce que même procédure respecté wuñ ko ni nga xamanteni non lañ wara tejé média donc liñuy def moy du journalisme il y a d'autres médias qu'ils font
et qu'ils font bien, comme nous le faisons, il y a tous les médias, disons, basés au Sénégal, mais aussi des médias au Sénégal qui font le même travail que nous, mais bon, je pense que Ben Blaise qui ne dit pas son nom. Reporters sans frontières, Amnesty International et les jeunes marabouts de Léona Niassen exigent le rétablissement immédiat et sans condition du signal de Wolf TV. Tous parlent d'abus d'autorité grave et d'une volonté de museler la presse. Une image qui est au Sénégal actuellement, manque cette année, qui est chaîne internationale. Voilà, les journalistes au Sénégal, vous faites qu'un train d'année, vous allez beaucoup gagner. Dokhon dem ba ñew genn ko bi ba nga koy sétane ci yenen sen amna problème ba kon lolu itam da fay am té bo sété li nga wax ci Palestine ak yoy image yoy mo tax nit ñi comprendre exactement lan la am parce que ñaara am nit ñi bo len joxul information dinañu jox sen bop déformation té déformation moy waral nit ki jël position yo xamni jaru won mu jël ko nit ci jël position bu baax la ki mel non mais fekk mu am information rek fumuy tek tankam da fay nek fo xamne fu deggu la bo demone ci Ukraine tay la fay xew ci jamar lo bobu ay image mel non nga fay gis Senegal nak nekul ci nekul pays bo xamne dafa nek ci insécurité wala nek ci guerre wala nek ci situation tendue bo xamne dañuy nan bo walé rek est ce wone ay pneu sax yi ñi lak wala wone ay nit ñi jamar lo ci Sénégalais bi ak fu mu tollu dina tax mu ne kon xaaral ma dem def ji nangam dedet Sénégalais bi wessuna fofu bu yag Sénégalais bi moy ko xamni da fay seggal bopum diko seggal te journaliste bi sax nekul ne lepp lu mu meuna wone rek lay wone lepp lu mu wara wone lay wone lolou moy professionnalisme mom la ki yefi di teggu amna ay mbir yo xamni do gis mu ak lu mu meunti mel wala fa di genné ko parce que da fay xamné li bu genné da fay def leneen da fay jur leneen lo xamné taxu ñoo jox lolu presse lolu la dëkk way ñu bari dañuy dem ba yaakaale lu ñu gis rek ñu genné ko wala lu ñu xam rek ñu wax ko dedet ni mo wonu bari ci gattal leew dañu seen kenn demu ñu dess naw ya fa ne ñoo boolo yek seen xaalib bi sax continue sa bu ko ciam mu déllo wal fa di licence am daqul na gën tara sam xexu su fekkenti ni mu di la mu matti ya duko la par sens amul ben jarign est ce que sans gêne dara téré nañ ñu jall sur canal téré nañ ñu jall sur tnt mais on diffuse à travers l'internet nos programmes ñi ngi continuer dem journal yi ñu def plateau yi ñu def on fait toujours la même chose et aujourd'hui avec la plateforme digitale mënato bloquer kenn mënato bloquer ben média ko tej fi mu tiji fe même si peut-être sur le plan financier dina metti ci média bi ndaxte yeen partenaire yi contrat yi nga amone ak ñom dina am problème mais au-delà de ça il s'agit seulement de diffuser une information média yi ñing koy def bu wéso télé bi nga xamanteni mom lañu tej plateforme digitale yang fi les c'est ça le danger parce que fofu day am ben vide bo xamanteni ñom mënu ko contrôler un média comme Al Fadhili assez responsable pour bañ partager yene sur internet ben assane ngey yor téléphone am taxaw ci bédd mi lu ko neex lay film donc ça n'a aucun sens question bu am importance manam bo tejé ñi nga xamné ay professionnels lañu di def liguey professionnellement nga ubbil ñi nga xamné da ngay jox rek ngay filmer di sanni di commentaire lolu ya ngi duggal ci réew mi fo xamné da fay nek lu grave parce que ñom xamuñu nan lañuy ségué xamuñu lan moy priorité ci information xamuñu nan lañuy défé investigation lolu bu ubbé ko bé paré li téju lolu catastrophe la ci réew buñu joxé licence bi à midi de ñu jox ñu am manifestation am fi ñu yone suñu caméra tok suñu plateau wané Wolf ne peut pas changer en fait c'est dans notre ADN mënuñ ci dara nous sommes comme ça état de c'est ni lañuy dundé fa buñ déful li dé parce que té liñuy def c'est ce qu'on appelle du journalisme batay gënuñ métier bi biñu def c'est le métier donc manam dañu bëgg def lo lénen lu dul métier c'est ça moy lo xamanteni mënuñ ko té duñ ko def bu féké lool rek mom moy tax manam soppi wal fadir moy tax lissane duñu wat non kon lissane go mëni di lañu wat parce que buñu waté yaakar na kon nañ ko dagat parce que les gens continueront à faire du journalisme continueront à faire le travail comme il faut bu féké nak mënatuñ ko défé ci peut-être défé mais tant que ñi ngi fi on le fait comme niko gër gi bëggé jërëjëf ñu lay sant bu baax ba di lay gërëm di encourager ci liggéey bi nga xamné tam mu ngi sotéku ci servir askan wi xana li ñu wax sénégalais rek moy
nañu and ak seen xel and ak seen dal pour mëna jëlé Sénégal ci bénn point yobul len ci bénn point lolu nak moy ku né rek ci la nga yëngatu nga japp né ya fa wootu ñeneen ñi nga rafetal ko jagal ko baxal ko bu ko défé bu ñëpp défé lolu rek da ngay gis Sénégal bi avancer nañu wañ volume ciow yi tuti ñu yok ité jëf yi yaakarna li ñuy wax mat na sepp légui la mu dess jëf na ku nek rek prioriser lolu bu ko defé ñu xamné Sénégal fi lañ ko fekk té fi lañ koy bayyi amul kenn ko xamné mëna la wax né bi Sénégal tambalé ma nga fo amul ku la mëna wax né itam bu Sénégal di jeex ma fa lay nek kon digënté sa nga fay nekké war na nek digënté bo xamné bokoy jox ñeneen dang ko koy joxé té fekk tojul fekk ya xool lool da yaakarna moy li ñu mëna joxé comme denkané ci moment bi.